asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daare na ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikk ak yéen ci gént bale nag moo xam bale sëgg la wala xeeti bale yi dafa bokk ci jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ngir setal mu bokk yi ci jumtukaayu jigéen moo tax bale ci gént dana tekki soxna dana tekki ak set dana tekki ak njëggal dana tekki ak defaroo dana tekki ak boole dana tekki ak tasaaroo yooyu yëpp bale dana koy tekki rawatina muy bale yi ñu miin muy bale sëgg boo doon listixaar nag lu mel ni soxna nga gént ñu jox la ak bale sëgg wala ak bale rek dana tekki soxna sooy jot dana tekki boroomu njaboot ndax xam nga bale ay bant yu bari lañu boole wolof nag ay bant su bare ay want lay wax moo tax ay want yu bari lañuy boole ci wenn say ba tey bu fekkoon ne danga doon listixaar soxna nga gént ñu jox la ak bale ga tasaaroo ci say loxo loolu dana tekki alal ju yàqu soo ko jotee ci moom boo ko jotee ba tey boo doon listixaar lu mel ni soxna nga gént muy bale mbalit di ko dugal ci sam néeg wala mu koy dugal ci sa kër wala mu koy dugal ci kër rek loolu day tekki boo ko takkee wërsëg borom wërsëg la dana la indi wërsëg wu yaatoo yaatu bu fekkee nag danga gént muy def safaan ba muy bale di génn kër gi wala muy bale di génn néeg bi loolu alal juy dem la boo sangoo woon nag lu mel ni gàllaaj nga gént ñu baleel la sam néeg loolu dana tekki ak set bu fekkoon ne ko umu la dana tekki gàllankoor buy dañ bu fekkoon ne ko amoon gàllankoor la dana tekki liggéey buy toj bu fekkee dañ laa liggéeyoon ba tey boo sangoo woon lu mel ni gàllaaj nga gént ñuy bale saw yaram nga gis ay gunóor di ci génn wala ay sax loolu korto koy def màndargam korto la waaw bu fekkoon ne dangaa def gàllaaj ci kër nag nga gént ñuy bale bu dee la fa nekkoon moo xam jinn la moo xam rab la moo xam def la dañ lay xamal ne dindi nañ ko kuy listixaar lu mel ne tukki nag wala aw yoon woo xam ne yaa ngi ciy sikki sàkka yaa ngi ciy am tiit nga tëdd gént ñuy bale sa buntu kër wala ñu gis kuy bale aw yoon loolu yoon wu leer la mën ngaa dem kilifa nag bu fekkee dafa gént bale di bale ba tasaaroo wala bale ba dammutoo loolu day tekki mbooloo mu mënta yilif maanaam mbooloo moo xam ne déggluñ ko wala xamul nu mu leen di yore wala bokk mbooloo moo xam ne da leen a bëgg a defar te mënu leen a defar bu fekkoon ne da ngay ñaanal nag ku mel ne ku faatu nga koy ñaanal njéggal bu fekkoon ne nag ku faatu na nga koy ñaanal njéggal maanaam moo xam istighfar wala nga koy saraxeel wala sax nga koy defal fidaaw ngir borom bi jéggal ko nga gént gis kuy bale wala nga gént moom ci boppam muy bale am néegam loolu ñaan gu nangu la aji sat la ci bàkkaar ku ñu jéggal dana koy def bu fekkoon ne da ngay liggéey tur yàlla nag wala aw tur sax nga gént ñu jox la ko nga tàmbali ko liggéey nga gént ñu jox la ak bale dañ lay xamal ne turu njéggal la tur la woo xam ne day sarat sa yaram bu fekkoon ne da ngay ñaan aajo wala ngay jubóole aw nit wala mbooloo ak yu mel noonu nga gént di for ay bant bale di ko dajale loolu day tekki màndargam ijaaba la nga doon ñaan nangu na ak bu doon ak boole la dana am ci bu wér kon mbokk yi ay takk-takk lañ leen indiloon ci gént bale te yii kat bari na lu muy daje lool ak yu ko nuroon kon ma lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati bokk na ci li koy dundal